وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation Sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyub Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. لمريدي déglu leen mayeen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboole muridi déglu leen mayeen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réew waaye bu defee te dootul yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya ak àtte ya sañ-sañ ya ak mbugal ya kattan gu ànd ak coobareem ca lay jëf loo gis mu xew mbindeef manul sañul lëf dogal bu am day lëkkaloo ki xew ngir kul gisul war naa le ko ki sew te yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xeji buur bi laq léef loo xeji buur bi laq léef ku gën a xejjey gën a gis na toom ya jige pey baay gën a gis tiisam ya te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaar ko mbaa te muy ku muy baal te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaar ko mbaa te muy ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaamam te mënu ko jëf nattu la koy xayma te bala la wóolu ba jox la mbir yaa gëmu ñenam ba aw ca tànki mbër la nabluwannakum li saabiriina hasibalaasu lil kaasibiina moom lañ waxoon xutbu ya ak labdaal ya moom lañ waxoon yónneel ya ak labdaal ya ak xutbu ya wali ya ak lawtaat ya waxaala xutbu lawliyaa al-bakiyu radiyallahu wal makiyu وفي الحديث إن أحب الله عبيده بنكبة الله فحيثما يسبر اتباع وحيثما ارتدى ستفاهم أهل البلاء ليس لهم ميزان وليس يشر لهم ديوان déglu maax la daloon yeneen ya ak saaba waliyu yaa xejam ya déglul maax la daloon yeneen ya ak saaba ya waliyu yaa xejam ya soo xalamee mbir ya amoon ca baan mbiram sëriñ gaawaan woyof ci baatin soo xalamee mbir ya amoon ca baan mbiram sëriñ gaawaan woyof ci baatin seetal borom muñ gëñu naa yoo baa sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba te teewu koo sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko ni'mal abdu seetal ma daanu ci teen ñu boole ko ki gaynde yeew ko ci ceen gaynde ya faf di mar yaram wa muy reem ñu far ko jàngal saar ya rab yi waare Yaxya na toppa dootu am ci Sénégal Yaxya na toppa dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar
jëmmam ja yaari gaal Ihya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal muy bëgg a wax yàlla yabal Jibril ne ko bu neex dootu doon marsoon soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata xalila nag Halima noonam yab génnee nañ ko muy bay feera ba yàlla rendiloo ko Ismaayila bu dellu taalal ko bën nag Namroosa def ko ca biir yàlla seral solom sa seetal ma yónneen bu ñu naa Yanqooba gumba naay at di palamtu neeba dadaa si booy rangooñ dadaa si booy rangooñ ginnaaw ba Yuusufa sanko ba fu mu njëkki sa xoo yaa asafa soo xarame Yuusufa ak mbokkam ya dellu xalam ka somba ak tuumaam ya dootoo ragal ku dul ilaahi naasi doo yox yoxeeti ngir pexem xalaasi nattub jullit day yokku ay maqaama nattub jullit day yokku ay maqaam mbaa muy si piñaaw te bisub xiyaam nattoo di kerkeraani lawliyaayi ku weddi la ajal xayrul anbiyaayi nattoo di kerkeraani lawliyaayi ku weddi la ajal xayrul anbiyaayi mas nañu koo génne Muhammadu Rasuulillaahi Muhammadu Rasuulillaahi mas nañu koo génne mu dem ba Najaraan ñu di ko sànni doj tara day jabaraan noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine bisni rabbihi la dem Madina fanaan na ci muxunti Muhammadu Rasuulillaahi fanaan na ci doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj fabul nañ ko fabal ko ci biiru Sharwaan jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi mocce ko xayru naasi bisab keroog la yàlla daane kéefër yëkkati lislaam yëkkati lislaam yëkkati lislaam yëkkati lislaam loolu la dëna tiitër bisab keroog la yàlla daane kéefër yëkkati lislaam loolu la dëna tiitër duniyaa xanaa du moo di sijnul mu'miniina wa jannatul kaafiriin ñi ñaardul man dogal bu am yàlla ko def ta xam na di ay diw soo gërëmul gërëm na di ay diw soo gërëmul gërëm na seetal sahaaba ya gannaaw yeneen ba seetal sahaaba ya gannaaw yeneen ba wureefu ko wax ku xamul baatin la am na ci biir yoo xam ni lamiñ du ko laal am na ci biir yoo xam ni def na ko misaal fa wajabal imsaaku amma shajara waaye danaa la fi musal fi la dara ndax ku xamul baatin mu dolli ko baal ku mën a ram na seeti nooru labsaar gannaaw Rasulullahi ak Siddiqu lañu reen ni Usmaan dellu jam Faaruuxu roy nañ ko Sayyiduna Usmaan roy nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ba sooke mbir ya déglu leen yéen gaan roy nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ba sooke mbir ya déglu leen yéen gaan gaw nañu kër gaar ba may dayawal wati zaatan lii doy na fecc war ma kenn mës a gis nañu roy ab waay dañ ko salam dog ba woor na lay yow mal jamal toj nañu bëtub càmmoñ bis
ba ca des ñu toppatum nay joor Muhammadu Babakar Siddiq rayin wajar na waaju ne ku way na ko war ko sal cib santaan taxat jafal ko boole ko kimaare Aliyu ay dara ma doon jàmbaar ja Abdul Huseynu wala san yaakaar bañam ya ray na ko siri guufa ngir weddi Yàlla gaaña rob ko foofa fu muy jullee fajar lu ibnu Maljam fab jeesi ñëw bett ko daal di koy jam seetal Huseynu yawma Ashura lañu ko rey ci réewi Karbala noon yaa ko rey Huseynu noon yaa ko rey ba bëgg naa bu dee naa lamiñ wala sa yaxlamul lasiina seetalasan noonam ya dañ ko tooke mu dal di faatu soxna saa ko sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxin ñoo tooke Zeydul Aabidiina Taahin surtout Rasuulullaahi Muusaa Kaasim gënee fu ko ngor ci doomi Haasim sal nañu néegam ci kawam ci weex daal tëj nañu ko ay at baat ba mel ne ak raat dem xulafaa yi doonay Rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warutoon dem xulafaa yi doonay Rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warutoon ku weddi seetal Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Ahmadul Makkiyu ku weddi seetal Ahmadul Makkiyu borom Tuuba bam laata doon Ahmadul Makkiyu ku weddi seetal Ahmadul Makkiyu borom Tuuba bam laata doon Ahmadul Makkiyu noon yaa ko génne néegi Mbàkke Bari sandar ma sàkko na borom Tuuba Ndar ngay jaari noon yaa ko génne néegi Mbàkke Bari sandar ma sàkko na borom Tuuba Ndar ngay jaari mu jaari Ndar ba gamel ne Ndaaru ñu dal di koy génn mooy Ndakaar soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmbaral ma axbaar isa zakartu zalika almabita wa zalika alamira wa sumbuta tarat ila aljihadi bil armahi nafsi walakin dab an ilmahi tarat ila aljihadi bil armahi nafsi walakin zabaan ilaahi noon yaa ko génnee foofa yóbbu galwaa mu sax juróom ñaari atam ci balwaa borom Tuuba def na ko Konaakiri ba dem maa yomba te mas la yox yoxi ba del si Tuuba borom Tuuba def na ko Konaakiri ba dem maa yomba te mos la yox yoxi ba del si Tuuba kasoog fetal ba karawaas ba jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way ci naasi mu ñëw ñu faf karca ka booleeg baaxaan ci kawi tuuma lépp defay caaxaan Sëriñ Bamba kumbal moo ci doone Rasuulillaahi moo ñeme mooy kenn ku wecc ci mbooloo Sëriñ Bamba Sëriñ bi yaa kumal yaa di doone Rasuulillaahi yaa ñeme borom Tuuba moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo borom Tuuba yaa kumal yaa di doone Rasuulillaahi yaa ñeme Sëriñ Bamba yaa kumal yaa di doone Rasuulillaahi yaa ñeme Sëriñ bi yaa kumal Sëriñ Bamba yaa kumal
hadidun rasulillahi yaa ñeme borom Tuubaa yaa ñeme yaay kenn ku wecc mbooloo waxi la rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin xiimatal kawfin sëriñ bi cem soo ko xiyaas mu yees ko te moom palaas boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi cem soo ko xiyaas mu yees ko te moom palaas boo ko wutal mu fees ko wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saalih alladi yukammilu al amal. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi as-saalih alladi yukammilu al amal.